asalaamaaleykum maa ngi tudd Fatima tey nag dama ñëwoon bu waxtaan ak sama mbokku jigéen ñi ci li nga xam ne mooy couche Happy Afrique yu lavable yi donc muy mbàngeem bi nga xam ne day ànd ak laytaay te ñu koy fóot donc comme fi mu nekk nii yow nekk ci semaine internationale couche lavable donc dañu ñëw waxtaan ci yéen war leen li nga xam ne tamit noonu lañ koy jëfandikoo yi tey nag ñun nag am nañu ay ngemb kii slip am tamit laytaay boo xam ne day nekk si biir am beneen laytaay boo xam ne renfort la muy booster bi pour sa doom bu demee ba nga xam ne dina am ay 10 mois 11 mois commencé dox nga mën koo renforcer ci biir insert bi pour mën koo mu mën a gën a mën a téye kii bi saw bi donc am nañ fi tamit aussi ay linge maanaam ay laytaay yu mag yoo xam ne ni tamit aussi dañ koy utiliser yii mën nga ko utiliser su la neexee nga def ko ci biir slip bi wala tamit aussi bu la neexee tamit aussi mën nga ko sàngee sa doom wala tamit aussi mën nga ko boo fa bee sa doom nga teg ko si kawam voilà donc yii lañu amoon ci li nga xam ne mooy couche lavable yi donc ngeen baa ngi nii ma wan leen li nga xam ne noonu leen koy jëfandikoo donc kilo bi moo nekk nii voilà pour à partir de 8 mois wala 9 mois bu xale bi commencé tuur ndox lu bari nga daal di jël bi dugal ko si biir def ko ci nii pour mu gën a mën a téye daal di jël ngemb bi tapp ko ci biir nga ni nga koy tappee boo defee du daal di du yëngatu daal buy dox wala buy raam du ko sonal voilà donc tapp ko am na ñeenti bouton yoo xam ne ñoo nekk ci biir pour mu téew bu baax voilà soo paree loolu nga daal di roof bool yi defar ko tey defar ko ba mu baax ba nga xam ne dara du ko ci déranger ba mu tàlli ñeneen ci biir nga daal di def nii daal di tëj ceinture bi donc ma wan leen ko ci bébé bi ni nga xam ne noonu lañ ko koy solalee boo tëralee sa doom ni nga daal di ko def nii teg ko waaw daal di tapp côté yi ceinture bi nga xool bu baax di nga xam ne da koy def ba mu jot ko te du ko serré tamit te du ko déranger ndax pression yi dañ koy wàññi dañ koy yokk ci ceinture bi dañ koy wàññi di ko yokk di ko wàññi tamit ci ginnaaw bi bu fekkee ginnaaw bi dafa ëpp mën nga ko jël daal di wàññi pression yi nii mooy bouton yi nga xam ne moo ci nekk nii nga daal di ko wàññi daal di ko tourner nii ba nga xam ne ñett yëpp daje na ko defee mu jot ko képp ba nga xam ne du mën a senn saw mi du mën a senn voilà mu ngi nii donc couche moo nekk nii donc am nañ tamit ay linge yoo xam ne nii ay lingette yoo xam ne nii ay lingette carré la tey boo yoree sa doom wax dëgg yàlla mu ngàll wala yooyu mu ngi ko fomp ak di coton bio la mu ngi nii am nañ tamit aussi yu ndaw yoo xam ne tamit aussi booy nettoyer sa doom tamit mu ngi ko jël utiliser ko soo paree lépp lavable la lépp lu ñuy fóot la donc da ngay fóot ba mu set rek daal di weer ci naaj bi mu daal di wow soo paree lem ba mu jekk daal di denc utiliser waat donc yii di nga ko mën a utiliser lu bari yoon dina tax di nga xeexal sa poos te ci tamit dina jox wér gu yaram sa doom ndaxte di ko indil benn irritation maanaam booy yi nga xam ne xale dañ koy faral di am te li koy indi yëpp nag mu di ngemb yi nga xam ne rek ay dañ koy sànni te dafay am produit chimique yu bëri yoo xam ne rek mu ci biir te kenn xamu ko donc di leen conseiller ngeen daal di utiliser ay couche lavable ndax fi mu nekk nii mooy njariñu xale yi njariñu tamit parents yi nga xam ne dina yaakaar na seen poos jërë ngeen jëf